salaamaaleykum yéen waa Sénégal ak mboolem sénégalais yi nekkul ci biir Sénégal seen mbokkum citoyen di seen mbokkum jullit moo leen di nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi di jégalu ñëpp ndax moom de moo gën a xeebu ci askan wi gën cee ñàkk solo waaye teewutit xolam di wallu bu mbir yi masa agsi fii mu gis nag ne kilifa bu yilif ñu baree bare am na loolu mënu ko waaye dana di wax fa mu war a waxe ak ñam war a waxal buñ ko déggee baax na buñ ko déggut it wax naa ak ñoom ci sutura ak ci kersa te bañ leen a weer kon kilifa mu mel na wàcc na waaye mu àgg foo xam ne nag ñenn ñu ne am nañu responsabilité ci réew mi muy ña ca kaw te yor pouvoir bi ak ñi xëccoo pouvoir bi bëgg cee jot ma bëggoon nag ñoom ñëpp ñu ànd xalaat ne réew mi tàkk du ci intérêt kenn ndax ku ko ci taalit du la moy te kii wut bu tàkkee mu door cee jot dana fay lu yàgg defaraat lu yàgg réew mi door a jagaat ku fi newoon nit boo demee ba def lu baax def fi loo xam ne ay résultat la ba muy bëgg a jeex boo sàggane ba mu tàkk la nga defoon lépp day yàqu kon ana luy pexe kenn ku ne dox jëm ci sa morom ñu ànd daje boobu nag du dajab jataay waaye dajab maanaa la mooy ku ne bàyyi la nga jàppoon dégloonte ba fexe ba am solution te mooy pexe bi nag maa ngi jàpp ne war nañoo wut mbooloo moo xam ne dañ leen di jox seen bopp nangul leen bàyyi leen seen bopp lu ñu wax ñu ànd ca te mbooloo moom bañ a jeng bañ a far jóge ci kilifay diine yi ak notable yi ak kilifay aada yi ak ñëpp rek fu nañu wut fa ay nit boole leen ñu doon nit ñuy defare teñ di leen déglu bu ko defee ñooñee ñooy dox di wax ba pexe am te mooy solution loolu nag jàpp naa ne wala fi dañuy wax ne borom caqub or day moytu borom baatum neen ñi ci ëpp responsabilité mooy ña ca kaw te ñoo yor pouvoir bi ndax ñoom day suñ borom defal na leen loo xam ne war nañ koy bàyyi xel waxtu ne ndax nguur kenn mënu ko wutal sa bopp yàlla rek moo koy jox nit ki dëgg la danañ koy jaarale ci carte nit ñi wóolu la am ci yow yaakaar ba jox la ko waaye fekk na suñ borom moo la fal ca kaw nit ñi ay formalité rek la ñuy def kon nag suñ borom defal lii war nga koo sant ba doo sàggane njabootam gi ba dara di ci yàqu te sàggane gi nag mooy boo mënee defar te sa genn kàddu mën defar lu baree bari boo waxul lu xew yow kon nag ñoom nañ njëkk a wàcc ci terrain bi wax loo xam ne dana dalal xelum ñëpp boobaa ñoom wàcc nañ ñi ci des danañ yomba waxal ñoom ñi fekke si leen ci benn terrain ñu ànd waxtaan waaye lii bu ko ñëpp seetaanee fa mu jëm boo xasee tàmbali tàkk kenn du tala fay ku nekk sa bopp ngay tal te loolu nag kenn xamul kañ la te kenn xamut it fu muy yem ak lu mën a yàq lépp ci réew mi kon nag noo ngi ñaan wallu ñëpp joxe seen xalaat ñëpp ànd si fexe ba daay gii jëm si ci nun di tàkk ñu gaaw ko fay balaa egsi ndax boo egsee du neex a fayati wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh